asalaamaaleykum mbokk internetu Oxy 7 TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di am mbégte ak contentement ci topp bi ngeen topp seen leader bi di Oxy 7 TV tey nag ñu ñëwoon Pikine Ridis seet si fi sunu yaay Temps Marie ku ko gisul tamit dégg nga ko tey nag ñu doxantu woon fii ci Pikine Ridis seet si ko yaay booy ñu ngi lay nuyu. waa asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu waa Oxy 7 TV. ñu ngi lay fay. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu Babacar bu baax a baax a baax. man la Marie Diouf ñu gën maa xam ci Badiane Diéck Mousso doon conseil municipal Pikine Nord doon responsable politique même temps di yëngu ci commerce. tey bu ñu bëggoon xam exact Temps Marie mooy kan. Temps Marie benn femme la boo xamante ne ci liggéey la ko ñëpp xamee rawatina njaay ñëw fii Pikine en 2000 laa fi dëkk si. doon femme boo xamante ne liggéey rek moo ma ñor jaay moom defe naa ne lépp lu ñor rek jaay naa ko fii Pikine ñu bari xam nañ ma ci loolu. tey jii lan nga ñu mën a wax ci mbootaay yooyu. waaw li ma la ci mën a wax Babacar bari na trop Temps Marie booy xool sax dañ ko gën a xam ci Badiane Diéck Mousso boo doon ñëw sama kër tey foo taxaw ne Badiane Diéck Mousso mi ànd ak monsieur le maire rek da ngay daal di feeñ. dëgg la identification boobu xale yi xaw ma xale yi ñoo ma tuddee ñoo dem ba tuddee ma ko ndax waaw voilà mu ngi noonu tey Mousso bi dafa xaw a wàcc tuuti ma nekk femme boo xam ne damay dox ci développement bëgg tamit lépp loo xamante ne jigéen fépp foo xam ne jigéen na nga fa rek bëgg naa ngay daan sa doole bëgg naa tamit ngay dox ci li nga xamante ne ci wàllum yokkute la bokk ba tax na groupement bi nga xamante ne si laa bokk la tudd ma ànd ko sama moromu jigéen ñi ma jiite ko ñu ngi ci di liggéey lu am solo lu jëm ci wàllu social développement lépp maa ngi ciy yëngu ak ñoom. tey jii Temps Marie lan la wan ñooñu ba Temps Marie ñu jiital ko ci loolu. Temps Marie ku gëm boppam la Temps Marie ku bëgg liggéey la ku bëgg daan dooleem la ndax nag doomu làkkat la doomu séeréer la liggéey rek la xam. ku ne Temps Marie ne monsieur le maire nag ñu gën ko ràññee si Amadou Diarra muy sunu tonton tey Temps Marie lan la ñu mën a wax si tonton Amadou Diarra. monsieur le maire Dabakh ñun man maa ko tuddee monsieur le maire Dabakh muy leader bi nga xamante ne man Marie Diouf ci àdduna dama ne woon duma politique. su ma politigalee yàlla moo ko jaarale ci loxo monsieur le maire Amadou Diarra ba ma politique mu doon lu doy waar loo xam ne man fooguma woon ci àdduna dinaa politique. mais xëy na am na lu mu gis ci man ba poussé ma ma politique ànd ak moom. ma xool ko tam ci ay qualité am jikkoom doon leader bi mu doon responsable ma ànd ak moom ndax man du am laay toppe nit mais jikko ak qualité laay toppe nit te li may xool ci nit gis naa ko ci monsieur le maire Amadou Diarra. gannaaw yàlla ak yonent bi groupement bi bu tollee fii ba ñu mën def yenn yi sax moom moo tax ma toog rek ne pourquoi pas ñu def suñu benn conférence bañ koy def tam amuñu dara dañ dem ci moom mu dooleel ñu jàppale ñu ba chaque année ñu def ko ba bii passé mooy suñu 3e édition. ñu ngi ci suñu 3e édition man am na bu ma ci jot a fekkee. invité woon nga ma ci. ginnaaw loolu tey jii tonton Amadou Diarra seen relation avant tey lan la woon. tonton Amadou Diarra nag wax dëgg neex yàlla sama relation ak moom. dama doon jaay fi mu doon damyee foofu laa doon kër gi mi jàkkaarloo laa dëkkoon. boobu dama daan jaay lakk jën. dëgg la di jaay ay pataas yu ñu saaf yi. boobu jaayee gu ma sax tissu yooyu laa daan jaay laax xaal. ku fi lekkoon xaal bu neex man la. xaal bu xonq moom ku ko fi lekkoon rek man maa la jaay xaal. su ma romboon fi mu daan damyee da daan ñëw jënd lekk bi yëpp boobu minante amuñu relation. dëgg neex yàlla. mu ne ma yow ku nangu daan sa doom pourquoi pas nga ñëw ñu politique. man ko man de ma gën a politique mais. damaa yor ay doom yu ndaw dama bëgg a bàyyi ba ci kanam. mais tamit mu jàpp rek te bàyyi. ba bi ñuy yëkkatee foofu ñuy jaay. bi ñuy yëkkatee fi nga xamante ne foofu la ñu amoon noonu doon jaayee.
mu may ma place ci kaw tal bi ma teg foofu di jaay. dëgg la dëgg neex yàlla. tey bu ñu yegsee si tey diggante Amadou Diarra ak Tamary. nekkatul politique nekkatul nit ak leader monsieur le maire. dama mel ak moom comme ku bokk ak moom ndey ak baay loolu la yàlla dogal ànd bi yàgg na. mais yàlla mooy def jaar-jaar yooyu. man sama famille ak famille monsieur le maire dafa mel ni benn. yàlla mooy def ñaar xamante rek déggoo. waaw ndax ba mu toogee àdduna ñëpp toog. mu xool leen ne leen ma xool ma moo doy ko mu ne Marie Diouf mii sama seex la. moo dàq ay millions. dëgg la loolu moo ma dàqal ay millions. ci loolu Tamary ñu xam ko ci dajale. ñu xam ko ci boole. éducation boobu fan la ko Tamary jëlee. dama ko mës a bëgg parce que bi ma nekkee xale di jàng xam nga yàgguma ci école. dama daan daje suñu waa classe ne leen dañuy def natt ku ñu joxe sa ndékki nga ñëw indi fukki dërëm wala juróom ba ñu boole maag monsieur bi. ñu dàq ma sama yaay ñëw. mu ne ko Marie Diouf daf fiy nekk di natt kon loolu laa xëy na loolu la ma yàlla bëggoon a xiir moo tax mu jëmale ma ci loolu ba mujj bi école xaw ma ci dara jàng bi soriwul. waaye natt bi moom. ak boole ay nit loolu moom vraiment dama ci gimmi ba ma nekkee xale ba léegi dama ko bëgg. ma màgg itam yàlla di ma ci dimbale di ma suturaal ba maa ngi sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin mosuma ci am benn problème. kon mën nañu wax ne natt bi nekkul loo xamante ni xew-xew la rek. Tamary non nekkul xew-xew. loo xam ne yàlla da ko def ci man la. dëgg neex yàlla. jaay natt. bëgg boole ay nit. kooku moom Marie Diouf moom la mas a xam. dëgg la loolu sama yëf la. bu ñu jógee foofu ñi nga xam ne ñoom nga dëkkal fii ci Pikine Ridis bi ku ne Pikine Ridis ne école 5 jëflanteem ak Tamary Diouf nu mu demee. ñu baax xale yu baax kii toog ci la bokk. day roqee xale yu baax. man ak waa si laa bokk ay famille lañ. dañu mel ni ñu bokk ndey ak baay. dëgg la ba ki nga xamante ne moo topp ci man ñu naan ko Mariam Diallo. tey lu may def su ma fa nekkul moom mooy jiite xale yi dañu mel ni ay seex ñun ñëpp si laa bokk ñun ñëpp dañu mel ni ñu bokk ndey ak baay. dëgg la man noonu laay dundee ak nit noonu laay jàppante ak nit. man du ma demee demi mesure. mesure entière laay demee ak nit voilà. kon Tamary boo leen ko déggee mooy que du jàpp nit ay 50%. dañuy déggloo mais Tamary 100% lay joxe. waaw man noonu ginnaaw loolu Tamary ci biir këram ak ay dëkkandoo. fooree feccal leen. xam nga man damaa bëgg ambiance man moom sama affaire yëpp ambiance. Tamary na man gis naa sa jekk musóor mais fecc bi nag man. war naa lépp laay def lépp laay def. des fois damay xëy indi ambiance. yokk sama télé mu foor. ñuy foo di fecc man aw ma morom. dëgg la soo ma xoolee. classe gi laa gën a am que ni ñi ma maasel. loolu moom. sama doom bi tukkite monsieur le maire yóbbu ko sax daf ma koy wax ma daf ma naan waaye yaay bu ma defaroon anniversaire bett man waaye yaay ana say morom. man ko lii la yàlla dogal man aw ma sama morom nii di ma fréquenté wala ñuy demalante aw ma ko. ñu ngi may dégg aw ma ko. boo xoolee am naa ko mais demante boo xoolee ñii. loolu yàlla moo ko def xale tout temps yi laa gën a am daal kane samay morom. dëgg la loolu moom yàllaa ko def. kon loolu boo ko gisee mooy Tamary moom wàcc na boppam xamul xale xamul moom l'essentiel ki ko faale ak ki ko yëg la Tamary tey ñuy man ma nekk koo xamante ni am naa sa numéro. di vie say statut may gis ngay dugal ay produits yoo xamante ni nit ñi soxla nañ ko Tamary nan la def bay yëngu ci loolu. waaw xam nga léegi. fi ñu toll nii. yafalatuñ dañuy dundal. dëgg la nee nañ yafalatuñ dañuy dundal. dëkk bi léegi métti na mais lu mu tartar dinañ lekk dinañ naan. dëgg la te li may def dama ci defaale ndimbal parce que lu war a jar 3000. dama koy jaay 2800. dëgg la lu war a jar 2500 ma jaay ko 2300. xam nga lu jëm ci wàllum lekk. may jël li nga xamante ni mooy prix yi nga xam moo gën a cher di ko wàññi ci tuuti. ndax sama moromu jigéen ñi mën cee gis seen bopp mën a def ca kër ga ba mu baax. parce que nag problème boobu tamit dañ ko am. lépp a cher. moo tax nag dañuy xaw a dawal yërmande tuuti affaire boobu dafa doon loo xamante ne dama toog xalaataat ko ne pourquoi pas jaay lekk. su ma amul place damay jaay restaurant. du ma yem foofu rek. kon su ma la déggee Tamary nekkul ka ay dajale da koo fekk dafa xew rek mu bokk ci. da koo commencé woon ci école. mais bu ma la déggee tamit mooy jaay nekkul ka ne vente en ligne dafa xew rek nga def ko. mais yaa ngi ko commencé woon ca table ja ca Taliba. si fii 2000 laa fi ñëw ku ma fi xam rek jaay nga ma xamee. damay jaay bay dëkk ci balcon di fa dugal ay xar di ko yar di ko jaay. di ko jaayaat.
te boobu aw ma appartement de. dëgg la damay dugal sama néeg ak saal dama fay yar samay xar ci balcon bi. ñu fay fanaan bu ñu yendoo ci kaw terrasse ba dugal ko foofu. bu tabaski jotee ma jaay dama ko bëgg. dëgg la man su ma toogee te jaay ma damay tiit. loolu sama yëf la dama ko bëgg. Temps Marie tey jii bu ñu doon wax jaay bi nga xamante ni mu ngi ci commencé par vente en ligne fan la bëgg jëm ak moom. waay fi ma ci bëgg a dem Babacar sori na de. waaw Babacar man bëgg naa ñu may dégg partout. ñaan naa ko yàlla heure bu ma jullee dama koy ñaan yàlla. waaw parce que jaay moom dafa am barke. dëgg la waaw jaay moom macha allah dafa am barke rawatina ngay jaay li nga xamante ne moom la ñu soxla li ñuy lekk di ko jëfandikoo. dëgg la loolu macha allah gëm naa ne yàlla mën na ci def sutura bu baax. yàlla mën na ci def sutura yàlla na ci yàlla def sutura. suñu jógee foofu noonu. Temps Marie ak ñi nga xamante ni mooy ay connaissance am. démb ba léegi nan la def ak ñoom. même. man duma changé. duma soppeeku. ñi ma xamoon démb laa xam tey. te miin dee laa. dëgg la bu ma la xamee bu yow Babacar bu ñu comme nii bu ñu gisante woon ma ne la Babacar nga ne ma waa Temps Marie damay mer damay bëgg nga naan mu waa Temps Marie ma naan la Babacar man loolu laa bëgg. waaw soo ma fayee nuyu bu ñàkk fayda rek. su ma la ko dama la koy wax sax parce que man du ma dencal ni dara boo ma ko defee ci saa si dama naan la lan nga ma dégg lan moo tax nga nuyoo ma nii parce que man même bu ma feebaree sax ku ma xam bu mu nuyoo dama lay nuyu bu kii man loolu laa xam man xaw ma soofantal nit xaw ma ñàkkal nit fayda soo ma ko defee nag moom duñ juboo ndax man xaw ma loolu dëgg la kon Temps Marie nekk na nit bu ouvert loolu lay doxee loolu lay wane yàllaa ko def te bu sañoon tamit moom ak nit ñi si jàmm rek la ñuy nekk waaw man jàmm rek laa bëgg dëgg la Temps Marie sa xameelu tey changé wul dara ci man politique beeg ndax man tey bu ma demee ba tollu fii ci politique gannaaw yàlla monsieur le maire la xëy na man Pikine xamoon nañ ma dama daan yëngu ci lu bari mais am na lu mu def ci man nag dama ko koy di ko nuyu passage di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla moo soxnaam ku def ci man la dëgg la ku def ci man la monsieur le maire Amadou Diarra lépp kenn mënu ko wax waaye ku fekki démb bu fekk tey xam ne am na lu mu def ci man dëgg la am na lu ma yàlla defal mais Diarra am na lu mu def ci man boo gisee ma laaj la loolu dafa am ñoo xamante ni tey jii nii lépp loo yëngu rek di nga fa am ay xameel bu dee politique di nga am ñoo xamante ni politique moo tax ñu xam la waaw loolu day am ndax man xam nga damaa muus nag tuuti bu ma toogee nii ji jaay dama ciy politique sama jaay dama ciy politique waaw parce que tey kii mën na ñëw jënd xaw ma ko woon dañuy xamante daf may jaral ma perte defal ko lu baax dëgg la pour ñu am relation boobu parce que convaincre nit yombul de dëgg la te du ñëpp ñoo ko mën ku sa xol daanuwul ci suuf mënoo ko te dalay jaral ngay ñàkk sa alal ci doomu aadama dalay jaral tamit ngay ñàkk sa xam-xam ndax du alal kese am na ñoo xam soxlawuñu alal mais xel bu rafet am cofeel ci nit ki am ni ngay demee ak nit ki wàcce sa bopp yëg nit ki téye nit ki respecté nit ki surtout loolu te jamono jii ñu toll tey nit ñi loolu dañ ko bëgg man loolu toujours dama ciy bàyyi xel du ma rëy rëylu du ma beew du ma fuy man loolu bu ma ko yàlla naree def yàlla ma yàlla rey bugguma ko du ma ko def ndax ku ma ko def du ma neex man toujours ku ma gis rek maa ngi lay considérer comme sama bopp dëgg la di wàllu politique di wàllu njaay mi nga ànd ak ñun àndoo ak ñun toujours dama lay def comme sama bopp damay seq ak yow jàmm ndax du tey rek la ñuy soxla ni da nga koy toxla tey soxla ko suba wala nga am sax ku dend ak yow ku ko soxla moo tax nit da nga koy jox cëram ba dëgg la parce que nit moo yeeyoo cër voilà ginnaaw loolu tey ñuy gis que fii ci koñ bi ñu nekk ay xew di fi am des fois nga ñëw laaj ci Temps Marie ñu ne la dafa dem xew waaw mooy li ma la wax rek xam nga yàlla muy bind nit am lu mu def si doomu aadama ndax fii mu nekk nii maa ngi ak benn mbootaay boo xamante ne ñun jigéen ñi xool naa xam ne tey ku ci xewle da ngay sonn pour nga defar sa xew sax di nga nekk naan yaa ngi lebi wala yaa ngi xaar ku la ndata wala lii man dama dajale jigéen ñëpp ma ne dama bëgg lu waaye am nga di ko andi tey Temps Marie bu xewle wala Ndeye Roqee xewle wala keneen xewle wala Aïda ñu jël 1 million fekk la fi nga toog jox la ko booy dugg nag ci kër da ngay jaar ca porte ba ma koy def tamit dem naa ci sama leader sama borom kër ci sama kër mooy sama kilifa mais ci politique monsieur le maire Amadou Diarra képp dong rek amul leneen point final lu may dugg rek dama naan ko monsieur le maire mu ne ma ne ko maa ngi dugg ci lii mu jox ma xelam ak xalaatam avancé kon lu may dugg monsieur le maire ci wàllu politique lu may dugg muy sama kilifa ci kër gi suñu jógee si loolu Temps Marie ñu nekkoon ci benn point bu am solo muy sa njaay wàllu commerce bi tey ji yan prix nga fixé si sa njaay ak lan ngay jaay
laaj nga ma nag lu ma gën a neex ndax loolu ci la bokk damay jaay ay ginaar 1 kilo 500 wala 1 kilo 400 ñu ngi koy jaayee 3000 man ma koy jaayee 2800 est-ce que tooñ naa kenn kiwis ñu ngi koy jaayee am na ñu koy jaayee 2200 mais daawuñu la peeseel ba mu mat kilo man 2300 laa lay jaayee mais day mat kilo. dëgg la su fekkee da nga bëgg en gros. kees bi 20 kilos la daan def. ñu daan ko jaay mën naa la jaay carton bu def 30 kilos. jaay la ko 52000. tooñu ma kenn. pilon yi. jéeg ji dañ koy bëgg. bu ñu bëggee pani ak yooyu ak el yi. maa ngi koy jaayee 2700. voilà. comme tey jii man su ma nekkoon sama kër soxla ci li nga wax noonu yëpp. su ma nekkoon sama kër soxla si loolu yëpp nan lay def ba jot la. boo nekkoon sa kër tey jii. nga soxla. lu jëm ci ginaar danga may wax nombre bi nga soxla. boo ko waxee. ñu tegal ko ci cag-cag parce que wàññil naa la yow yaay fay sa cag-cag nag moom. dëgg la waaw mais nombre bi nga soxla dinaa la ko livrer boo ko bëggee tamit. da nga koy teel a commandé parce que nekkul chaque jour la fi am. bu dee da nga ci bëgg lu bëri da nga ma koy teel a commandé. sa fekke bu ko defee man tam ma commandé ko ñu andil ma ko. noonu lay demee. numéro bi nga xamante ni ku pare woon pour def loolu yëpp numéro ban la mën a jotee pour convaincre. benn numéro rek laa am. comme monsieur le maire man mooy sama royukaay. moom benn numéro la ko ñëpp xamee man tam benn numéro boobu laa am ndax nee na. nit du changer numéro. ci moom laa ko jàngee benn boobu laa am. 77. 046. 75. 84. ku soxla Temps Marie numéro baa ngi noonu. yi muy jaay lim na ko. nu ko ci waaye bëggee mu fekk si noonu. ak jën fàtte na. waaw ak jën yi ku ci bëgg sa ceeb neex damay jaay beurre. damay jaay toje. damay jaay ñaaw neex. damay jaay jënu firir des fois nga toog gan bett la léegi nga war taay la dem marché. wool Temps Marie rek mu defal la xéewal. Temps Marie daal daa mel ni jéeg yi ku ko ci jege xam naa doo tumuranke looy togg. beneen bi mooy tamit ku laa biir la parce que gis ngeen ni mu wàññee ay prime pour lan satisfaire leen kon yéen tamit jege si leen ko te ngeen dooleel ko ci li muy def ndaxte jigéen bu man góor la. ginnaaw loolu Temps Marie looy tàggoo. waaw di leen di sant nag di leen gërëm. di leen ñaanal yàlla seen site bi yàlla na doon site bi nga xamoon fu mu waay toll di ko dégg. amiin yaa ngeen am télé. amiin incha am rajo am lépp loo xamante ne rek moom ngeen bëgg ndax ay tout tànk ngeen. munoon ngeen def leneen mais defu leen leneen. xale bu nekkee xale nekk ci àdduna. di def li nga xamante ne day jariñ nit ñi ëllëg. yàlla da koy fay ci biir loolu daan sa doole. képp ku koy def yàlla da la ciy fekk. fay la ci ku weddi na ma laaj. man li may daane sama doole rëccuwu ma ci dara. tubaar fakkal la macha allah yàlla bàyyiwu ma. te mu ngi may dimbali. kon lépp ci daan doole la bokk. kon seen télé bi yal na leen ci yàlla defal jàmm. yal na leen yàlla taxawu. ñu dem ba di leen di dégg nag fu ne partout. comme waa ñee niñ koy defee. yéen yal na leen lool te partie d'aujourd'hui tey lu ñu xewleeti wala lu ñu am rek. bu soobee yàlla ku ñu mën a jëlit yéen dinañ leen ci boole. ñu gën a am relation parce que man xaw ma ko woon sax yaa ma woo démb rek expliqué ma affaire bi lu ma bett la maa ngi leen di sant di leen gërëm. Temps Marie ñun tamit ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal di wax ñi nga xamante ni ñooy safoo chaîne leader bi di Oxy 7 TV comme niñ koy taamu di defee yéen tey nag ñun la woon ak Temps Marie suba nag keneen la ak feneen ak fu mu mëntu doonee l'essentiel yéen lañ fi nekkal ndaxte bëgg yëgu koy fay te boo leen ñu bëggee ñun fii la feesee quoi Temps Marie nag kontaan nañu trop. ñoo la maa leen gën a kontaan macha allah bu beneen yoon incha allah merci beaucoup.